المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمجد المصطفى الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum mbokk internet Belle TV nii lay sar baax dina ñaanal jàmm di ko ñaanal sa bopp waaye ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha sa borom yàggal ko téeru ko te kàttan barke suñu tawax léegi noonu ñaanal sëriñ am na si mu mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall lam ba murid babu lay babu janna ko sunu jara ne fii ci Touba Ndamatou ci kër sëriñ Hafiya Ñaŋ ñu fekk sëriñ Cheikh Naw Bousso sëriñ Hafiya na yaa na ko tudd l'islam ko tudd diine waaye ko tudd may Touba ji tamit ñu fekk fi ay wëlëram mën naa ne ay rakam ay njabootam ak ay doom ñu fekk sëriñ Cheikh Naw Bousso jox ko suñu kàddu mu baaxee ñu ci gàmm waaye li nga xam ne ñun murid yi nga xam ne yaakaar Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ku na xam diggante ak yeneen bi waaye gàmmat ni mu ci mel kon si Cheikh na bu la bàyyee ko nuyoo ginnaaw yàlla nga usu ñu bu ñu xas mbor bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi leen di nuyu di jël ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool di ñaanal baax suñu kilifa sëñ Hafiya Ahmad Ñaŋ mi nga xam ne moom ngeen ñëw tey ci ëttam doon seet si liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy ànd ak waa daara ji mu jëm ci wàllu ñu jëm ci dundal guddi gi alayhi salaam di leen ci sant bu baax yéen ñi koy taxawee di si internet bu am solo muy BLD ñu leen di nuyu yéen ñëpp nga nuyu yow Sëñ Blaat ci seen yéen rafet yi nga xam ne am ngeen ci ba tax ngeen ñëw ci daara ji doon seet si liggéey bi xam naa ni nga ko waxee rek ci ak tënk bu gàtt rek liggéey bi moom li ñuy def mooy dundal guddi gi Yonent bi alayhi salaam mooy gàmm loolu kenn ku ne xam na ne Serigne Touba ku ci am wàccuwaay la ci gàmm ndax Serigne bi moom dafa roy Yonent bi alayhi salaam ci léppam dem ba doon ko sax ci lépp looloo waral ku teel a tàmbale gàmm la xam ne daana ko ànd ci ay kilifaam di ko def bu fi ay kilifaam jógee maam Anta jógee la sëriñ bi tàmbalee gàmm te 1301 assas bi ni mu ko waxee ne ah yaay du mawli leen la di min assas waaw te 1301 ba léegi sëriñ bi ci la ko tàmbale kon teel na koo def loolu nag boobu ba léegi murid yi di ko def mu sa wute ci ndigal loolu ci di ko sëriñ bi def ni mu ko daan def te ñun ñuy taalibee sëriñ bi na mu ko santaane woon noonu lañ koy defee daayira bi itam di ko def ci kër gi ci ndigalu sëriñ Hafiya waa daara ji donga yi fi jaar yëpp jotoon digal ci sëriñ bi moo waxoon ne nañuy dundal gàmm bi loolu mi ngi nekkoon ci atum 2007 am 2007 ba fii may waxee ci 2024 gàmm gi waa daara ji ñu ko wute dañ ci soog a tàmbalee mbooloo mi gënoon naa néew nii boobu sax ci biir kër gi ñu ko daan defee mu nekkoon rek mbaar bu ndaw rek moo xam ne fa lañu daan dajee waaye xam nga ne yëfi sëriñ bi bu Yonent bi lépp loo ciy def day yokku loolu kenn kon xam na ko boobaa léegi ñu ne ci di ci góorgóorlu ànd ko sëriñ bi xam daayira bi sax sëriñ bi moo ñu ci wax aw tur ñu ko tuddee mooy gis bu ma xulul noonu la ko tuddee muy mbooloo mu takk moo xam ne ñu ngi soog a tàmbali waa daara jeg la woon waaye dem nañ ba mbooloo mu bari wuyu si daanaka waa koñ beeg ak ñeneen ñu dëkk ci yeneen dëkk sax dañuy ñëw di ànd ak ñun liggéey boobu sëñ Cheikh na jërëjëf si leer waaye ni nga ko waxee day mel ni da nga ni dong yi nga xam ne bëgg nga leer ñu ko dong yi nga xam ñoo jàngee ci kër gi ñoo taxawaloon gàmm ci ndigalu sëriñ bi di ko doxal ba fi ñu toll nii wala dong yi ci waaw dong yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ci jamono yooyu ba léegi ñoom ba léegi ñëpp a ngi fi waaw am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi ci yeneen i barab am na ci ñoo xam ne tey jàng nañ ba am ay doctorat ci ak i nangam ak ñu bare bari ñeneen ñi ne ci yeneen mi mbir waaye taxul ñu fàtte seen cosaan ci barab bi ñooñu waxtu bu nekk dañuy jàppale ci liggéey bi di ci ànd ak ñun seen i jëm ñëw it seen i xalaat ak seen i lañu am dina agsi waaw noonu xam ne ku ñëw ci daara ji da nga ko bees da ngay adhéré wu ci liggéey bi waaw noonu lañ ko defee ba mu ci daara ji takk lool man mii di wax ak yow rek bokk naa ci ñi fi mujj a ñëw waaw man maa ngi topp sëriñ bi 2015 te wax naa gàmm gi mi ngi tàmbali 2007 ci laa ko fekk ko ñoom ñu ne ci ma ànd ci ak ñoom man mi sax mas naa koo jiite ba kon Cheikh Abdou Lahad mii jiitu ko tey ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam bu rëy ak ñeneen suñu Cheikhouna Mbacké ak yeneen mbokk yu bari yoo xam ne jaar nañ ci liggéey bi jàpp ci bu baax ba ni passé fii tey barakallah sabla day mel ne waxtu moo xat waaye ni ñu ko mën a waxee rek kon fàttali ñi nga xam ne sosoon nañ daara ji mbaa fekkoon nañ bi ñu soo gàmm gi te tey yàlla dogal ñu nekk ci yenn réew yi te daara ji moom gàmm gi mën na ni ginnaaw yàlla ak sëriñ bi mën na ni dong yooyu ñoo koy doxal kon nag après duñ ci laata ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen réew yi tamit
tey seetaan Belle TV ñu gën leen a soññ xam naa ne sax fàttun waaye nit ku nekk cosaanam muy daara ji tam dina fàtte baax a baax. waaw dëgg la xam nga ko wax Sëñ Afe wax taxawaay bi mu am ci lislaam ak liggéey bi mu liggéey Serigne Touba loolu tax na Serigne bi boole ko ay nit yu bari ay soppeem yoo xam ne ñoom it ay nit ñëkkuñ ci daara ji waaye ñoom it ñu yëg Serigne bi lañ ñooñu dañuy am taxawaay ci gàmmu bi ñooñu ñu ngi leen di sant ñoom ci seen taxawaay boobu te di leen soññ rek ñoo xam ne lañ ciy def it dugaluñ ko seen bopp lañ koy defal loolu ñu ngi leen ciy sant kon di sant it di soññaat tamit waa daara ji ak fu ñu mën a nekk ci biir adduna bi réew mi mën a nekk ñu gën a xam ne daal ñu leen di woo ci liggéey bi ñu gën koo fonk ndax lii ndigal la loo xam bañ ci nekkee ba léegi fu mu doon ci ñun rek yëg nga ci yokkute goo xam ne xam nga ne yaa ngi ko jëlee ci liggéey bi ndax ni ma ko waxee ñi fi jaar ñëpp doon jàng te nekkoon ci continuer ñun seen njàng ba tey ñi ngi jariñ seen bopp di jëriñu réew mi te lépp ñu ngi ko amee ci ànd ak Serigne Afe ci di ko jàppale ci bis bi ak nekk ci ay ndigalam di bàyyi ay barakallah sang bi day mel ni waxtu yi waxat waaye ñi fàtte nit ñi ne Salam Belle TV ñi fii ci kër Serigne Afe Niang ni ma ko waxee nag ci njëlbeen wax gi Serigne Afe naa boo ko tuddee tudd l'islam boo ko tuddee tudd jumaay Touba di ñaan sa borom yàggal ko te wéral ko te kàttan barke suñ Touba liggéey li borom Touba sa borom fay ko ci ay fay yooyu yaatoo yaatu ba képp ku ngi béy rek sa borom fa la tawfiq kon kàddu gu mujjee rek kon waaw kàddu gu mujj xanaa di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Afe Ahmed Niang ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi te wéral ko bàyyi ko ci suñu kanam mu yàggul lool yàgg ànd ñu liggéey bi di ko sant bu baax ci taxawaayam di leen sant yéen it ci seen teewaay ci bis bi di leen wax ne daal waa daayira bi bëgg nañ ci seen teewaay ak ñëw gi ngeen ñëw ngir tisaare liggéey bi ndax loolu lu baax la tisaare aw yu ci jaamu yàlla bokk kon yéen seen liggéey bi ngeen def ci jaamu yàlla bokk kon ñu ngi ñaanal yiw ci suñu borom liggéey ngeen daje ak moom ngeen yokk saawaan baawaan barke Serigne bi leen ko ñaanal baax seen blaat baax na jërëjëf kon Baye Mor waa daxawaana alhamdulilah jërë ngeen jëf